Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. ngir jot yeneeni vidéo bësal fii boo noppee bës fii ginnaaw loolu nga bës fii. tey nag nu ngi ànd ak yéen ci jotaayu baataan ak sëriñ Fallou Cissé sëtu maam yal na ko yàlla dolli leer ak i ngërëm ca fa mu tëdd di werekaan ci wolof. tey nag mu ngi nuy leeral baat bi di tooxi doona. jërëjëf bokki académie wolof xanaa jéem rek ndax bakkan yaa ngi sotte rek waat yi nag am na solo gisoon naa ko sax ci kippaango gi mu mel ni démb ba ma dajale woon ko waroon cee wax waaye dolli nga ci sax yu bari. bi ñuy njëkkee mooy bi jëkk mooy tooxi doona. tooxi doona du wolof waaw moo tax li may faral di wax aw làkk bala nga ko jàngale dégg ko waaye nga góorgóorlu dégg yeneen làkk ba xam la ca bokk ak la ca bokkul. moo tax dama ne jukki baat yi ci bokkul te mën a ñàkk yooyu dafa mën a ñàkk waaye raas yi réer man loolu mooy sama liggéey. baat boobu alquran la. tooxi doona du wolof te tooxi doona nit mënu ko def ñu koy jàpp ndax bis bu ne nit tooxi doona waxin la boo demee ca sóoratu yaasin ba muy jeex ba yàllay wax ak nit doomu aadama ma nga koy xamal moom yàlla moom moo def lii moo ko defal nit. alladi aoudu billahi min ashaytani rajim ngeen baal ma nag ndax baat bi moo ko laaj. alladi jaala lakum min ash-shajarati al-akhdari naaran fa iza antum minhu tuuqiduuna awalaysa allati xalaqa samawati wal arda bi qaadirin ba mu jeex waaye gis nga ko yàlla moo ko defal garab mu ci taal di ci safarawu di ci xuyet di ci taal di togg kon sawara mi ngi jóge ci garab loolu la bu ko wax ne la garab mag ñi dañu daan def li ñuy wax béy booba almet amul béy bu la neexee nii ma la koy waxe bu subaa nga def ko léegi mu tàkk soo jëlee lu ñuy wax mbuyaa mbuy lu nooy la mbuyaa mbuy dana jóge ci caxat dana jóge ci pafton dana jóge ci béntani dana génne itam ci taam waaw ak yu mel noonu waaye itam danañ ko def wëttéen bi gën a nooy ci waaye bu boobaa ci mbuufaay ma lañ koy génne ñu wut bant bu mel ni bantu wen day dëgër wala bantub sump wala bantub man loolu fekke naa ñu def ko ak dimb ñu wutal ko mbën soo xam ne da nga ca mën a dugal lu nooy loolu mën a wax san benn bant ba mu def cat ñu dugal ko ca bën ba di ko para jëf ja para la tudd para mooy allumé buñ ko boo ko mënee dégg buñ ko defee danañ ko def ruuxu ci soow noonu ñu koy wëndeele mu toj soow mi noonu lañ koy def ca bën ba muy wëndeelu di ko kepp ñaari bant yi di kepp lu nooy la ba mu tàng day tàkk te bant ak bant dong lañ koy def ak lu jóge ci bant te mooy mbuyaa buy yàlla waxam du dañ kon mu ngoog mu ne yàlla ne waaw yéen xanaa kon xam ngeen ne nag dëgg-dëgg yàlla moom nag moom xam nit ñi war nañoo xam ne yàlla mooy seen borom nit lay waxal waaw doomu aadama mu ngoog boo demee ca wa daraba lana boo demee ci nasrahum lahum jundum muhdarun ba ngay ak si foofu ci ngay fekk lii
ca ngay fekk tooxiduuna waaw mu ngoog allati jaala lakum min ashajari al axdari naaran fa isa antum minhu tooxiduuna awalaysa allati xalaqa samawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim mu ngoog kon baat boobu teg leen ko fee ku ko jëfandikoo yaa ngi jëfandikoo baatum alquran ci làkk wi bokku ci ñu xool lu muy tollool luñ bëgg a wax njëkkar mooy safaanub war safaanub yiw safaanub jaadu rek ngo ndiki safaanub ngëneel te baat ba dëgg-dëgg moom njëkkar mooy safaanam mooy ngëneel léegi Cheikh Abdoulahat Ka am na dénk wu xaw a dëng ñu ne ko yët ko Ousmane Lo mu fuddal la ko Ousmane Lo doon ko jubbanti mu far dam njëkkar dugg na kon dugaleel waa ji da doon jéema rawale far loola rëcc ko daanu toj njëkkar dafa am lu yàqu woon ñu koy jéema kebale ak a ñam-ñabal ngir mu baaxaat mu far jekkli ko njëkkar leer na nañ ñu ngi leen di jox di daje ci seen beneen jataay baataan ci saabal.net